ca mbooti yooni géej ga laay bëgga way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakoor jawaaba abdullahi loolu moo wóor ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem ni raay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara muy mbokk yi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew mbokk yi nekk ci équipango yi ak mbokk yi njañse fépp fu ñu mën di nekk rek ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nagam li ñu am ci waxtu daa bariwut moo tax rek may tënk nuyoo yi ak ziyaara yi ngir bëgg mën a daal di tàbbi rek ci waxtaan wi. mbokk yi ñoo ngi ànd ak yéen ci waajtaayu màggalug Tuubaa gi doon ñëw ci tukkib sëriñ bi àndoon na noog yéen ba ci ñeenteelu pàcc bi doon 4e épisode kon dañuy ñëw ci juróomeelu pàcc bi ndax ñeenteelu pàcc bi noo ngi leen doon indil li nga xamante ni Leclerc mi doon l'administrateur u Saint-Louis rapport am bi mu bindoon ci fukki fan ci weeru sulet atum junneeg juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom 1895 indi nañ ko li mu ci wax ñun ñëpp noo ko déggandoo jamono jooju sëriñ bi mu ngi Mbàkke Bari duurle yooyu ñu duurle nag wax ni sëriñ bi dafa yor ay ngànnaay sëriñ bi dafa woote ab daje loolu nag tax na tubaab yi mel ni ku jëfur te booba fekk na ñi ngi doog a sos kuréel gi nga xamante ni moo doon Afrique occidentale française di AOF ndax fukki fan ak juróom di astafurlah décret bi ko sos ci fukki fan ak juróom benn ci weeru juin 1895 ci la génn ci la ñu sos AOF ki fi nekkoon doon gouverneur bu Sénégal gannaaw Clément Thomas mi fekki woon sëriñ bi Touba te ni ko woon tasaareel mbooloo mi jëlee nañ ko fi indi fi gouverneur bu ñu doon wax de la Motte ñoom tubaab yi ñi ñu doon tànn di leen indi Afrique dañ leen doon nattu seet leen ba ñu xam ni li ñu bëgg danañu ko man ndax gouverneur boobu di Clément Thomas ak ki ko wuutu di de la Motte gannaaw bu ñu fi jógee yóbbu nañ leen ci ëttu attekaay yi ci jëf yu ñaaw yoo xamante ni jëfoon nañ ko ca Fuuta gannaaw ba ñu faatee Abel Jander jàpp nañ fa Lam Tooro indi ko Ndar mook ka ñu waxoon ni dafa jàppale woon Bay di Kaañ mi nga xamante ni moo rey Abel Jander ñu indi leen Ndar rendi leen Lam Tooro boobu soxnaam mu leen porté woon plainte ba ñu doon dem tribunal moom ñi nga xamante ni bii mooy de la Motte ci weeru mai lañ ko fi jële ginnaaw rapport bi ñu sos ci weeru juin ñu sos AOF daal di fal ku ñu wax lieutenant Chaudié ngir mu doon gouverneur général gouverneur bi njëkk a jiite kuréel googu di AOF AOF nag dafa dajale woon Sénégal Mauritanie Soudan mooy Mali léegi Guinée Conakry Côte d'Ivoire
Haute-Volta gi nga xamante ni mooy Burkina Faso léegi ak Dahomey gi nga xamante ni bii mooy Bénin léegi ñoom ñooñu nag dañ doon am gouverneur boo xamante ni moo koy jiite ñu di ko wax gouverneur général. réew yooyu itam ku ci nekk am sa gouverneur bopp. dafa amoon gouverneur u Sénégal bi ñu falee lieutenant Chaudié gouverneur général kuy wax Louis Guillaume Moutet di doomi Marseille juddu ci juróom-ñaari fan ci weeru octobre atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar le 7 octobre 1857 la juddoo ca Marseille ñu fal ko gouverneuru Sénégal ki ñu fal mu jiite AOF di gouverneur Chaudié moom yéex a ñëw gouverneur bu Sénégal di Moutet moom moo njëkk a ñëw loolu moo waral ba mu ñëwee convoqué woon na maanaam woowoon na kilifay diine wala ñenn ci kilifay diine yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew yi ma tudd di AOF. lam leen doon doyee Ndar nag moo doon li ñuy wax laïcité te mu ne woon ci tugal di ay dogal ay loi yoo xamante ni bii dëppoowul ak charia dëppoowul ak l'islam kon woowoon na ay kilifay diine Ndar jox leen ay convocation ngeen ñu wuy si ko waaye sëriñ bi convocation yi nga xamante ni moo jëm si woon ci moom kalaamekat yi nga xamante ni ñoom laa wax ni ñoo daa duural sëñ bi di ko tuumal ñoo doon gàllankoor convocation yi ba du ci jot lañ ci jublu mooy ñu ngay wax gouverneur ni ko kilifa yi nga woolu day ñëpp danañ ñëw ba mu des Ahmadou Bamba te li ñu wax nekkul ci sunu gannaaw mu ci sunu kanam waxtu wi nga woote nañ xaar ba xam ndax Ahmadou Bamba dana ñëw doo ko teg bët sëriñ bi du ñëw ndax convocation yi ñu ko yónnee ma Abdoulaye ñoom gàllankoor nañ ko ba sëñ bi jotu ci loolu moo tax kilifa ya ñu wool woon ba ñu demee Ndar te sëñ bi moom ñëwut gouverneur mer na ba ni ndagam Ahmadou Bamba dama ko woolu ñëwut damay yebal ay soldaar ngir ñu dem jëli ko bi nga xamante ni sëriñ bi yëg na loolu nag ci la bind ab leetar jox ko borom Darou Mouhty ñu ko kaay dem Ndar soo demee leetar bii nga jox ko gouverneur sa loxo ak loxoom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké na sunu borom yokk ay leeram ci woote Magalu Touba 1979 ma ngay nettali yoonu borom Darou Mouhty woowee sëñ Modou Soxna Lo bokkoon ci imaam yi Njaaréem bi nee na ma sëriñ bi muy yónni borom Darou Mouhty Ndar ba mu ko joxee leetar ba mu won ko gannaaw daf ko ni Ceerno mu ni ko Mbacké mu ni ko kaay sëñ Modou Soxna nee na bi borom Darou Mouhty ñëwee sëriñ bi da koo ñor di taf ko ci lay nóoroog dënnub doomu aadamam ba di ko Ceerno demal ak sunu jëmm nu des ak sa jot Cheikh Abdoul Ahad nee na borom Darou Mouhty ba mu yeggee loolu sëriñ Basiiru bind na ko ci Minanul Baaxil Xadim doon nañ ko jéem a gàllankoor
loolu dem na ba ci ki nga xamante ni bii moom la gouverneur tànnoon ngir li borom Daaru Muxti di wax ci wolof mu di ko tekkil gouverneur ci tubaab li gouverneur di wax borom Daaru Muxti ci tubaab mu di ko tekkil borom Daaru Muxti ci wolof muy li wolof di wax dakatro mooy interprète ci tubaab dakatro boobu nag di safaan waxi borom Daaru Muxti sëñ Basiru nee na borom Daaru Muxti jàng ci kanamu gouverneur Mouté gis ni mi ngi mer mel ni borom daaru da koy wax lu waxuwut nee na borom daaru ni kii de li may wax ci wolof ak li muy wax tubaab bi ci français bokkut mu daggay waxam ni gouverneur kii de dakatro bi de dootul toxal samay wax nañ mu wutal beneen dakatro beneen interprète te booba borom Daaru Muxti fanweeri at la am gouverneur bi nga xamante ni bii ci la ko sëriñ bi yónni amoon na ay sañ-sañ ay pouvoir jamono yooyu ku mu woo ba nga ñëw mu tëj la kenn du ko ni lu tax ku mu woo ba nga ñëw mu dagg sa bopp it kenn du ko ni lu tax ñu jël ndawul fanweeri at yónni ko ci moom waaye loolee sëñ Mor Soxna la waxoon li muy doon ndaw ci ay at ba mu gisee loolu xam na li tegul ci yoon dañu gouverneur dañ mu wutal beneen dakatro waaye kii moom dootu tuxal samay wax ñu indi ku ñuy wax Mariane Diaw moom it ab dakatro la interprète moom ba mu ñëwee li borom Daaru Muxti di wax ci wolof daf koy toxal na mu ko waxee woon wax ko tubaab bi ci français borom Daaru Muxti gis ni merom tubaab bi mi ngi tàmbalee wàcc sëñ Blaat nee na ba mu noppee gouverneur ni ko yow mi de xam naa ni ci Ahmadou Bamba nga jóge waaye lenn rek laa lay laaj mooy ndax Ahmadou Bamba dina wuy si wala déet borom Daaru Muxti ni ko musta jot seenu convocation waaye bu ma demee dana wuy si gouverneur ni ko nag yabaloon na ab détachement ay soldats yoo xamante ni bii Leclerc mi commandant Ndar moo ko jiite léegi nag dinaa leen yónnee benn télégraphe fu leen télégraphe bi fekk danañu fa camper maanaam danañu fa dal ba ëllëg ca tisbaar su Ahmadou Bamba wuy see baax na bu wuy siwul dëkk danañu song Mbàkke Bari indi ko ci mu neex ko wala mu naqari ko nee na borom Daaru Muxti ni ko fas yàlla ba mu tàggoog gouverneur dafa jël saxaar sëñ Blaat nee na wàcc Louga jaar kër sëñ Omar Ñaan Nguñura nee na ba mu nuyoo sëñ Omar Ñaan daf ko ni dama soxla fas woo xamante ni du tële nee na sëñ Omar Ñaan ni ko fas wi ci wanag wi day yafalu bi yetti at a ngi ci waxuma la tële waaye tërëf du ko def nee na borom Daaru Muxti nag ko ni ñu ma ko takkal dañ ko takkalee mu daal di dem fa ñuy wax boodi nga xam ni fa la l'administrateur de Saint-Louis Leclerc jote ndigal mook ay soldaaram soo demee ci rapport bi mu def ci fukki fan ak juróom ci weeru août dinaa ci ñëw
ni ma ñëwee ci rapport 10 juillet bi ma ngay wax ni Ibra Faty rakki sëriñ bi de ci waxtu tisbaar la egsi ci sama dal mooy bi mu jógee ci sëñ Omar Ñaan Nguñu da nee na mu fàttali ko ni ko jot naay ndigal ci gouverneur ngir toog fii ba ëllëg ci tisbaar bu sëñ bi ñëwee baax na bu ñëwul nag dana songu Mbàkke Bari ca la doon jéem a tiitale borom Daarul Muhti nee na juróom-benni soldaar ya fa ne woon yor seeni jaasi mu woo leen ñu yëkkati seeni jaasi ngir tiital borom Daarul Muhti waaye nee na dafa maa xool rek daal di muuñ mu boole ko nag ak ñoo Amadou Ndiaye ak ma Abdoulo ngir mu ànd ak ñoom dem Mbàkke Bari ngir bu ñu eggee ñu ànd ak sëñ bi ñëw sëñ Abdoulaye wax na ko ba ñu génnee ñu bëgg la borom Daarul Muhti wax deñ te mooy sëriñ bi bañ ñu waxtu yi ñu wax ndax ñu mën a song Mbàkke Bari tax na ñu daw dugg ci àll bi borom Daarul Muhti réer moom dong ak façon bi mu war waaye moom sëriñ bi moo ko jàngal fànni xam-xam yépp li ñuy wax xam-xamu astrologie ci français sëñ ko wax ilmu nujuum wala ilmu falak sëriñ bee ko jàngal mu tegtalu ci biddiw yi dal di wut si Mbàkke Bari loolu ci bisub ajjuma bi la bi mu egsee Mbàkke Bari fekk na sëriñ bi julli fajar ba noppi sëñ Abdou Lahat nee na léeg-léeg mu ni ndax Ceerno egsi na ñu ni ko egsee gut bi borom Daaru Muhti di egsi fekk na sëriñ bi julli fajar ba noppi mbokk yi kon fii la ñu yemale juróom meelu pàcc bi 5e épisode di leen jox dox daje ci juróom-benneelu épisode ca mbooti yooni géej ga laay bëgg a way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakoor jawaaba Abdullahi loolu moo wóor ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem ni ra